asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre seen bii di VV TV ñuy am mbégte ak contentement bu baax a baax ci siqaat ak yéen li nga xamante ne si moom mooy jotaay bi di njàngum technologique tey nag ñu fas yéene woon leen a présenté ay logiciels yoo xamante ni si gratuitement la dina arrangé képp koo xamante ni si da nga yëngu ci wàllum YouTube ak yi ni mel ci wàllum réseaux sociaux yi. nekk ay logiciels yoo xamante ni si yomb na nin koy télécharger yomb na tey itam gratuitement la xëy na tey dañ leen di présenter logiciels yooyu rek ñu leen wax ëllëg jàmm incha allah bu ci nekk dinañ def vidéo naka lañ koy télécharger ak tamit dinañ génne yenn mbóot yi nga xamante ne si am na ko naka lañ ci montage ak yenn secret yi nga xamante ne si am na ko tey nag li nga xamante ne si moo ñu tax a jóg mooy présenter leen logiciels yi comme nin koy defee ci application yi nga xamante ne si moom la téléphone yi di jël noonu tamit dañ koy defaat ci logiciel yi nga xamante ne si moom la machine ordinateur yi di jël nga xamante ne si logiciel yooyu ñi nga xamante ne si machine la ñuy montage ak ñi nga xamante ne si seeni mbir ci machine lañ koy def dana leen arranger xëy na am na yenn yoo xamante ne si bu fekkee téléphone da nga dem mu nekk application mais am na yenn yoo xamante ne si bu fekkee ci machine la ci Google Chrome bi yu ci bëri fa lay nekk application yooyu nga daan gis ci téléphone yu ci bëri ci biir Google Chrome bi lay nekk lu ci mel ne YouTube bi ak yeneen yi muy àndal Google Photo Google Map yooyu ak YouTube Studio yooyu noonu yëpp dafay nekk ci li nga xamante ne si mooy Google Chrome waaye yenn logiciels yi nga xamante ne si tey dañ ciy filmer écran comme nii ñuy def. ak yenn yi nga xamante ni si dañ si montage ak yenn yi nga xamante ni si tey li muy jariñ mooy bu sa vidéo siga yu bëri comme li muy jël si siga bëri ndax yenn saa bu li ci ëpp ci téléphone yi génn léegi da ngay def say vidéo ba noppi mais vidéo yi dafay xaw a diis am na ñu ñuy jàmbat comme genre yooyu dañuy def seen vidéo ba noppi ci téléphone mais vidéo yi dafay xaw a diis li muy laaj siga day bëri bu fekkee yor nañ machine ordinateur li ma leen di conseil mooy application bi mooy hand bi rek nga xamante ni si gratuite la te itam di nga ci mën a wàññi li nga xamante ni si moom mooy siga yooyu noonu parce que moom loolooy njariñam application bi moo nekk nii hand bi rek ñi nga xamante ni si tamit dañu bëgg di filmer écran comme nii ñuy def am na ay logiciel boog maa ngi juum am na ay logiciel yu bari yoo xamante ne si mën nañ ko mais option bi ñu leen di présenté dafa nekk loo xamante ne si dafa oyof parce que yeneen si des am na yenn site yooyu dugg wala yenn logiciel yooyu dugg bëgg ko vidéo dafay xaw a diis di planqué ak yooyu noonu mais option studio bi moom yomb na ni koy télécharger yomb na tey itam gratuite la ci application yi leen di présenté yëpp. gratuite la xëy na benn moo ci xaw a kii muy Camtasia bi mais dañ koy gis mu nekk bu baax boo xamante ni si mën na filmer écran en même temps tamit dafay montage dafay filmer écran ay filmer yu leer mais dafay montage boo koy doog am gars yi dinañ la ko defal gratuite diirub 30 jours dana la ko defal diirub gratuite nga xam ne da ngay essayer xool boo xam neex na la bu la neexul nga bàyyi bu la neexee nga continuer mais application bu normal la te itam dafay filmer en même temps tamit dafay montage boo ñëwee ci OpenShot moom mi pour montage vidéo moo ko tax a jóg am na Filmora ak Adobe yooyu yëpp ay montage vidéo mais bii dafa nekk gratuite te itam bu fekkee képp kuy doog a tàmbali laag yi dina ko mën a utiliser di ci montage li nga xamante ne si moom la bëgg a montage te itam dana nekk ay montage yu jaar yoon comme ni leen ko waxee rek benn bu ci nekk ëllëg dinañ jël benn bu ci nekk ñu def ci vidéo naka lañ ci montage ak sew-sew yi nga xamante ne si moo nekk ci biir tey nag comme ni leen ko waxee rek li ñu tax a jóg mooy présenter leen logiciel yi ngeen xam ko te itam ngeen mën kaa am ñenn ñi nga xamante ni si xëy na yàlla xaw na leen a may bopp ba buñ xasee ba xam logiciel bi rek ñoom nin koy utiliser du garaaw ñoom mën nañ profité wut ko ñenn ñi nga xamante ni si tamit xëy na pour ñu xam nañ ci montage dana xaw a jafe ñun incha allah bu ci nekk dinañ si def
vidéo naka lañ ci montage. kon Camtasia moom dafay montage ay vidéo comme ni ko OpenShot di defee ak Filmora ak Adobe yooyu yëpp moom da koy def en même temps tamit dafay filmer écran comme nii ñuy def képp ko bëgg a filmer sa machine moom mi mën na ko. moom nag nekkul gratuit parce que boo koy utiliser bu yàggee da ngay fay, mais temps bi nga koy yor dana la may diirub 30 jours yoo xamante ne si gratuit moom lay doon pour rek nga essayer ba xam application bi neex na la. bu fekkee OBS Studio bi moom pour filmer écran la, moom nekk na application boo xamante ni si bu oyof la te booy film fu nekk di nga fi mën a dugg te du planqué yeneen ni ñuy def di diisal sa machine. bu OpenShot bi pour montage vidéo la, montage vidéo comme tey ni ko Camtasia mii di defee Filmora Adobe moom mi noonu la koy defee, dafay montage vidéo. bii tamit mooy Shotcut, moom tamit montage vidéo mooy njariñam. yii ni ñett yi yëpp ñu leen wan ni 3 yi yëpp ñu leen wan gratuitement la. waaw nekkul application yi, nekkul logiciel yi nga xamante ne si da ngay fay, mais gratuitement la. mën nga si bu fekkee OpenShot mën nga fi filmer sa écran gratuitement. OBS Studio mën nga si filmer sa écran gratuitement. OpenShot mën nga ci montage say vidéo, Shotcut tamit mën nga ci montage ay vidéo. des na ay yeneen logiciel yoo xamante ne si tey mën nga ci montage ay vidéo, am na ay yeneen yoo xamante tamit mën na filmer écran. waaye handbrake bi mooy li muy jariñ mooy wàññi comme ni ma leen ko mën a misaale ci olof, mooy comme diisaay bi vidéo bi am, degré bi muy am. xam ne yenn vidéo yi xëy na bu fekkee qualité bi da nga ko yokk carrément bi ngay filmer ak yooyu noonu, dafay jël ay siga yu bari tey boo ko doon dugal YouTube. léegi nag pour mu wàññi la ko, moom mi boo ñëwee da koy wàññi ba siga yooyu wàññeeku, mais du yàq ci qualité vidéo bi dara, du ci yàq dara. image bi mu amoon moom lay am. moo tax moom boo ci dugalee vidéo boo xam ne dafa xaw a néew doole, comme vidéo boo xam ne image bi taxukaa kii noonu, lim ci wàññi du bari. mais bu fekkee vidéo boo xam ne degré bi dafa kawe te itam image yi leer na nañ, dana la ko wàññil ba nga xamante ni sigaay dana wàññeeku te sa degré sa doole bi vidéo bi amoon dara du ci wàññeeku. bu fekkee Microsoft bi Expert moom pour filmer écran moom la, pour filmer écran moom, mais moom boo filmer ba noppi li nga film daf la koy indil, di nga ko mën a di nga ci mën a def ay yenn coppate, di nga ko mën a comme tey loo bëggu doon mu génn bala nga enregistrer vidéo bi di nga ko dagg jékki-jékkal ci montage bu amee leneen loo ciy teg. mais moom genre montage la, mais montage bu xaw a simple la, bu xaw a simple la boo xamante ni ci vidéo bi nga enregistré ci moom dong lay concerné, waaye concerné wut beneen. kon bii moom loolay njariñam. kon tey jii ñetti juróom-benn logiciel yi lañ leen indiloon, nekk ay logiciel yoo xamante ne si dina arrangé képp koo xamante ne si da ngay liggéey ci wàllum YouTube. xëy na tey dañ ko xaw a tënk parce que xam na ni nit ñi yitte woon nañ ko, moo tax ñu profito télécharger yii nii pour installer ko, wan nit ñi yi boo liggéey ak jàmm incha allah dinañ indi yeneen présenter leen yeneen yoo xamante ne si dina leen arranger yéen ñëpp. parce que comme ni leen ko waxee, bu fekkee logiciel yi montage vidéo bari na trop, mais dañ leen indil yi nga xamante ne si comme que kuy doog a tàmbal la, fay ak yooyu day xaw a diis moom, ñu indil la yi nga xamante ne si gratuite la. waaw yi nga xamante ne si gratuite la. en même temps tamit logiciel yi nga xamante ne si dañuy filmer écran bëri na, am na ñu bëri ñuy laaj naka la ni comme ça téléphone nga affiché ko fii ba pare di filmer écran bi. loolu ñu si bëri noo jàpp ni téléphone na kay montage, mais sa téléphone dafa am application booy yor ak logiciel boo yor mën ko connecté. mën na bañ a nekk application tamit mën nga ko connecté en ligne, façon yu bëri la, mais yooyu yëpp incha allah dina leen koy defal étape par étape, wan leen yëpp ndànk-ndànk ba nga xamante ni si du ngeen ci ompale benn, yëpp dina leer ci yéen. kon dañ koy tënk ëllëg ak jàmm incha allah dinañ leen wan bu ci nekk ni muy fonctionner, mais bu ci nekk dañ la koy ubbil wan la ni muy mel. kon bu demee ci Camtasia bi
kon logiciel bu ci nekk dañ leen ubbil biir gi ngeen xool comme ni leen ko waxee ëllëg ak jàmm incha allah bu ci nekk dina leen wan naka lañ ci montage ñi nga xamante ne ci film écran moom lay def ñu wan leen naka lañ ci film écran ak boo paree nag ngay jekkale sa vidéo boo ci bëggee dagg dara boo ci bëggee yokk dara bu ci nekk dina leen ko wan incha allah xam naa ñu présenté waale leen jimp bi xam naa ci la bokkoon mais xel mee ci xawoon na génn ñu ngi koy tuub bu baax a baax jimp mi pour montage ay photo la moom pour montage photo moom moo ko tax a jóg comme ni Photoshop di montage moom mën na lu bëree bëri loo xamante te moom mi logiciel gratuit la te mën na lu bëree bëri comme ni ko Photoshop di montage moom jëmp léegi kon bu ci nekk dañ leen koy ubbil rek ngeen xool ñu tàmbalee ko ci moom jëmp mi léegi incha allah ëllëg ak jàmm dinañ leen wan bu ci nekk naka lañ ci montage defal leen ko étape par étape ñu jël ko benn par benn ba nga xamante ne si leçon yi dina gën a leer ci ñëpp parce que buñ boolee lépp rek bëgg a laal si kii xëy na dina xaw a tënku te itam li nit ñi bëgg a xam yëpp duñ ko xam mais dinañ ko def benn par benn xëy na yéen commentaire yi mën ngeen a xool fan ngeen bëgg a tàmbalee ci ban moo leen ëppal solo ban ngeen bëgg a tàmbalee ñu tàmbalee si waaw kon dañuy ubbi li nga xamante ne si moom mooy jëmp buñ ko ubbee moom ñu xool ko après dinañ xool yeneen ci des parce que moom mi pour montage ay photo yooyu moom moo ko tax a jóg mais fi mu toll ni jërul ñu siy xóot ak yooyu dañ leen koy ubbi rek pour ngeen gis ko gis image bi ni mu mel ci biir parce que tamit logiciel yi dafa bëri yoo xamante ne si ay pirate moom lay doon yenn saa yi di nga télécharger benn jàpp ne baax na fekk na yoote ni nga koy télécharger wala si site bi nga ko télécharger da ko falsifier quoi loolay problème yi bu fekkee site bi da ko falsifier logiciel bi mën nga ko def sa machine mu indi la ay virus ak yenn yoo xamante ne si dina la yàq lu bari moo tax bu ci nekk dafa am fu ñu ko war a télécharger xëy na ëllëg ak jàmm incha allah bu nekk bu ñuy def vidéo ci moom dinañ leen parce que foofu lay gën a yomb bu ci nekk ñu wan leen naka lan koy télécharger ak boo ko télécharger ba noppi naka nga ci montager parce que tamit fi mu toll nii bu ñu bëggee jël benn bu ci nekk ñu naan leen nii nga koy kiyee dafay gën a jël temps bi te xëy na leen bëgg lépp duñ ko am mais fi mu toll nii dañ leen di ubbil logiciel yi bu ci nekk ngeen gis ko rek ëllëg ak jàmm incha allah xëy na ci commentaire bu ngeen waxee ban moo leen gënal ñun dinañ ci tàmbale wala ñu tàmbalee rek ci benn boo xamante ni si jàpp na ni dina amal ñëpp njëriñ kon jëmp moom moo nekk nii di ubbee ko 2,10 yi mu lay def 2 def point def 10 dafay signifier que logiciel bi comme xam nga logiciel bokk comme application dañ koy mettre à jour logiciel tamit dafay bëri ay coppite yu ñu siy def comme bu nga ko defaraatee ak yooyu noonu da ngay gis benn boo xam ne 1 la lay defal point defal la 0,0 gis nga bii daf lay wax ni changé nañ ko 2 fois ak 10 fois xëy na bu wëliwun lépp mais loolu lay signifier changé nañ ko 2 fois changé ko 10 fois logiciel bi leen koy doog a télécharger ni ubbeegun ko moo tax muy def ni mais fi mu toll ni boo xasee ba ubbeeg yooyu noonu ba tàmbali see utiliser dootu yàggeet ni ku ne xam na ni application yi comme noonu la application boo si doog a télécharger gii dina def ay recherche am doog a dugg carrément mais bu loolu xasee ba jeex na yi nag dañ ko télécharger woon ngir présenter ko nit ñi nga xamante ne si dina leen amal importance te itam ñi ngi doog a tàmbali amagun fu ñu tàmbalee xamagun ci ban lan war a tàmbalee te xëy na yenn logiciel yu xaw a diis yi dafay xaw a métti ñoom te yi oyof na mën nga ci montage sa ay vidéo te doo am benn problème kon dañ koy tàmbalee ci comme que jëmpo bi dafa xaw a yéex yi ci des moom dañ leen ubbi woon noonu parce que yeexaay beeg yooyu moom lañ doon bañ muy jël vidéo bi dañ koy tàmbalee ci Camtasia moo nekk ni Camtasia logiciel biir logiciel bi moom moo nekk ni xëy na
li nga mën na leen ko wax fi mu toll nii kuy bëgg a enregistrer fii ngay démarrer boo bësee mu démarrer ak yenn yim lay kii nga filmer sa écran bu filmer ba noppi vidéo bi fii lay ñëw waaw yeneen si des fii mooy timeline bi nga xamante ni si diire beeg yooyu noonu fi lay nekk kon xëy na jëruñu si xool daal di si guddal fii moom mooy importer xam na boo bëggee jël ab vidéo comme ni leen ko waxee moom mën na filmer écran en même temps tam day montage boo amee yeneen vidéo bëgg a montage da koy montage waaw moom day montage ay yeneen vidéo boo amee yeneen bëgg a montage da koy montage kon Camtasia moom moo nekk nii ëllëg ak jàmm incha allah bu ci nekk xëy na yéen bu ngeen xoolee sax lu bari da ngeen xam mais bu ci nekk di ngeen dikk ak naka lay fonctionner naka lañ ci montage ak yooyu noonu kon moom dañ koy tëjaat pour bañ a guddal léegi Camtasia dañuy ñëw ci OBS Studio OBS moom moo nekk nii moom tey jii boo dee film écran bi gis nga ni mu koy jëlee nii comme noonu lay demee comme ni muy jëlee écran bi comme noonu lay demee def ko mode studio moo nekk nii léegi moom boo koy doog télécharger comme nii lay demee fi mu toll nii boo démarrer fii mooy démarrer bi boo démarrer rek mu tàmbalee jël sa écran après nga régler li nga bëgg a jël mu tàmbale ka vidéo kon moom moo nekk nii nekk logiciel boo xamante ni ci tamit bu oyof la waaw bu neex a liggéeyee la parce que dafa oyof kon bii ni mooy OBS léegi dañuy tëj OBS xëy na moom jafe-jafe yu bariwut neex na comprendre dikkaat ci bi ci topp mooy OpenShot moom pour montage vidéo la moom moo nekk nii man ko ubbi woon 2 fois tëj benn OpenShot moo nekk nii moom tamit logiciel gratuit la timeline bi moo nekk nii tey boo bëggee yokku timeline bi pour vidéo moom xëy na boo dee xool di gis li ngay kii rek du garaaw mais fii xëy na di nga ko bëgg a utiliser pour booy dagg vidéo booy nangam ak yooyu noonu mais jërut xóotal incha allah bu ñëwaatee rek dana gën a leer parce que bëggun di jël seen temps di fi tàmbali dara te duñ ko yeggaleeg yooyu noonu moo tax duñ ci nekk di xóotal ak yooyu noonu tey xëy na boobu mën na leen ko jox parce que ñi koy télécharger yooyu boo bëggee importer baa ngi ni exporter moo nekk nii mooy boo bëggee enregistrer sa vidéo boo ko bëggee dugal kon nan koy tëjaat xoolaat beneen ñu ngi open ShotCut moo ci topp kon nan ubbi ShotCut xool ShotCut moo nekk nii xëy na sànq doon nañ ci montage nekk logiciel bu neex a montage waaw bu neex a montage parce que bu ngeen xoolee lii moom moo ko doon montage benn vidéo bu gàtt la rek moom tamit boo bëggee yokk timeline boo bëggee wàññi timeline bi wala nga bëgg ko wàññi moo nekk nii gis nga vidéo bi ni muy yokkee boo ko bëggee wàññiwaat nga demaat fii rek ngay teg yokk wàññi même yi tamit foo si bëgg a yokk boo si bëgg wàññi fii ngay teg yokk wàññi fii tamit foo si bëgg a yokk boo si bëgg wàññi fii ngay teg yokk wàññi bu fekkee da nga bëgg a jël fichier mi ngi nii fii nga koy ouvrir moo nekk noonu boo dee exporter moo nekk nii fii nga koy exporter incha allah ëllëg buñ ciy def vidéo di ngeen ci gën a xóot bu baax a baax
léegi GIMP moom moo nekk nii di ubbee moom moo nekk ni xaay na ci léegi dikk nañ ci li xam ne mooy soit que léegi xant bi rek moom la ñuy dem buñ ko xoolee ba noppi continuer noonu dina àgg si GIMP incha allah. léegi moom moo nekk nii mel na ay ananas ak si xam naa li moom njóobee ni dinañ ci kontaan pour di si defaree seeni vidéo moom comme ni leen ko waxee sànq rek moom wàññi degré vidéo moom lay jëriñ comme si gars yi vidéo bi jël ak diisaay beeg yooyu noonu ba nga xamante ni si connexion bi muy laaj day bëri moom mi da koy wàññi incha allah bu ci bu ñëwaatee dinañ leen wan naka lañ ci wàññee vidéo moom sax lu gàtt la même temps même temps tamit bu ngeen bëggee ñu tàmbalee si mën na ko tàmbalee parce que vidéo bu gàtt moom lay doon ndax dana arrange ñu bëree bëri ndax montage bi moom xëy na nit ñaa ngi montage mais yenn saa yi li ñuy jàmbat lu bëree bëri daal mooy ay vidéo yi diis yoo xamante ni dañ koy dugal muy am jafe-jafe foofu boo ñëwee fii mën nga ko wàññee boo ko wàññee rek dootul am benn jafe te itam du yàq sa vidéo dara kon moom moo nekk nii léegi dañ koy tëj dikk ci Microsoft ubbi woon nañ ko moom mi tamit pour filmer écran moom lay jariñ boo bëggee filmer say écran parce que instant bi jamono ji ni wax ak yéen ci moom mi la ñuy filmer moom mi boo filmer ba noppi fii la vidéo bi ñëw fii tamit mbir vidéo fi nekk fii mbir vidéo bi fii mbir vidéo bi muy timeline bi bu ci nekk yow yaay xool li nga ci bëgg a def ak li nga ci bëgg a dindi li nga ci bëgg a yokkaat li nga ci importer boo pare nga enregistrer sa vidéo mu jeex tàkk nekk logiciel bu neex moom tamit parce que vidéo bi tey au lieu que ngay enregistrer ba noppi demaat ci beneen logiciel di dagg ak kii moom si jëmmam da nga ko fay mën a li nga si soxla li nga ci bëggut da nga koy mën a génne ba noppi doo ko mën a enregistrer leneen loo ci bëgg a dugal tamit moo xam sa logo nga si bëgg a teg sa daanaka daal montage la waaye montage simple la rek. léegi ñu ñëw ci GIMP moom mi tamit ubbi woon nañ ko moo nekk nii rek moom mi tamit pour photo la pour montage photo comme li nga gis gars yi di ko montage yu bëree bëri moom mi mën na ko waaw lu bëree bëri moom mi mën na ko boo ñëwee photo bi mooy tegu nii si digg bi rek photo bi ci digg bi lay tegu fii nii ak fii fi nga war a liggéey bi yëpp génnut fii nii dagg photo beeg collègue yooyu yëpp li nga bëgg a def lépp mën na ko mais incha allah bu ci nekk dinañ leen wan naka lañ ci montage ak yenn yu sew yi nga xamante ni si am na ko xëy na montage photo yi sax li ka logiciel yi ka man bëri na ak tamit li nga xamante mooy Photoshop moom tamit bu professionnel parce que bokk na si logiciel yi gën a kii pour montage ay photo waaw bu nekkul sax première mais yii nii pour dafay baax ci ñi nga xamante ne si dañuy doog a tàmbali ak yële diisaay bi nga xamante da koy diis ak yooyu day jafe montage si ñoom léegi si yii nii boo si tàmbalee rek boo demee ci day xaw a yomb moo tax ñu bëgg leen a tàmbaleel si kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey lii lañ leen indiloon doon ci def ay présentation ak logiciel yi nga xamante ne si dina leen amal njariñ di leen jox dig dajeew beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf